Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax tey jii ci subatel bi di sant yàlla bu baax bàyyi suñu borom Yesu Christ mi nga xamante ni man ak yéen moo ñu boole dundalaat tey jii ñu mën a amaat dund. mbokk yi gannaaw yàlla miy aj yërmande bi mu ñu mayee tey jii ñu mën a dund kon ñu ngi koy gërëm bu baax te di ko delloo njukkal waaye tamit yàlla dafay kuy sàmm kóllëre ndaw li Paul nee na yàlla mi leen woo wóor na ma ne yàlla mi leen woo ci mucc gi dina ànd ak yéen ba ci cëppaandaw ko mbokk yi. kon béggee nañ ñëpp ñi nga xamante ñu ngi déglu saa su nekk njàngale mi saa su nekk bégg nañu lool ci seen takkute mbokk yi. amul leneen lu dul kàddu aji sax ji li nga xamante ni mën naa soppi suñu dund wala mën naa leeral suñu dund wala mën nañoo jiite saa su nekk wala mën nañoo jëmale fi nga xamante ni moom fa la bëgg ñu àgg fa mbokk yi. kon nañ ko wóolu bu baax te ngir ci kàddoom lañu jaaree xam sàkkat bi sàkk lépp waaye ci kàddoom lañu jaaree ngir xam aji sax ji borom doole ak kàttan ak borom yërmande ji sàkkat bi sàkk lépp te it jaaree ci lépp lu mu sàkk doomu aadama man cee gis boppam waaye gis sàkkat bi nga xamante ni moom moo sàkk lépp. kon tey ji mbokk yi gannaaw bu ñu xool li aji sax ji sàkk lépp mën nañoo xam ne am na ko sàkk àdduna si waaye tamit am na koo xamante ni liggéey na liggéey bu rëy rëy mbokk yi te ñu mën cee sukkandikoo bu baax a baax ci kàddoom gi nga xam dafay sax ba faw mbokk yi. mbokk yi tey dañuy gis beneen ponk bu am solo muy wax ne lan mooy melokaanu aji sax ji jëmale ko ci ñi nga xamante ni moom la sàkk. ndax aji sax ji am na benn melokaan jëmale ko ci ñi nga xamante ñoom la sàkk mën nañu wax waaw. ndaxte aji sax ji bëgg na àdduna si ak ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi fii ci kaw suuf mbokk yi. loolu dafay lu wóor dafay loo xamante amul sax laam-laam wala lu ñu mën a natable. aji sax ji bëgg na àdduna sépp bëgg na tamit ñëpp ñi nga xamante ni moom ci boppam moom la sàkk waaye tamit ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi fii ci kaw àdduna si. kon dañuy jàng ci Saboor 1ñeent fukk ak juróom aaya fukk ak juróom mu ne bëti aji sax ji mu ne ñëpp ñi nga xamante ni dañoo yaakaar ci yow da nga leen di jox li nga xamante ni moom mooy lekk ci waxtu bi nga xamante ni moom lañ ko soxla. mooy bëtu ñëpp ñi nga xamante ni dañuy yaakaar ci aji sax ji da nga leen di jox li nga xamante moom mooy lekk ak ci waxtoom. aji sax ji def na ba sàkk lépp ak suuf si nit tey ji man koo jariñ waaye tamit mën nañoo yaakaar ci moom ndax aji sax ji duñu fàtte te duñu bàttale ak kenn. kon ñëpp ñi nga xamante seeni bët tege nañ ci moom mooy ñëpp ñu yaakaar ci moom wéeru ci moom kon aji sax ji du leen fàtte te dana leen dundal ci waxtu bi nga xamante moom lañ ko soxla. kon fii li ñu mën a jàpp ci maanaam aaya bi dafay wax ne ñëpp ñu teg seeni gët teg sa gët nag ci kenn mooy yaakaar ko. yenn saa yi da nga koy gis nit am na jafe-jafe bi toll dafay jël ay gëtam ne ko jàkk teg ko ci nit waaye gëtam yooyu mu teg ci nit dafay misaal wala ndorteel li nga xamante moom mooy yaakaar ji mu am ci moom yaakaar la ji muy fësal ci moom. waaye gannaaw ñun ba ñu jëlee suñu gët teg ko ci aji sax ji dafay yaakaar ju ñu am ci moom moo tax mbokk yi moom rek lañu war a yaakaar aji sax ji. leneen lu ñu yaakaar wala leneen li nga xamante ni teg nañ suñu gët fii ci àdduna si dafay loo xamante ni ak neen la ndaxte nit mën na laa may dara nit mën na laa defal dara waaye suba mu xoole la ko wala gannaaw suba mu mel neneen. kon mbokk yi yaakaaral ci aji sax ji te moom ci boppam dina la dundal. aaya fukk ak juróom-ñaar bi wax ne aji sax ji dafay ku jub ci lépp li nga xamante ni moom mooy ay yoonam et am yërmande ci lépp li nga xamante ni moom mooy ay jëfam. kon aji sax ji am na melokaan bu mu am jëmale ko ci àdduna si ci bu njëkk mooy dafay dundal ñëpp ñi nga xam ne yaakaar nañ ci waxtam bi. ñaareel bi nee na aji sax ji dafay ku jub ci lépp li nga xamante moom mooy ay yoonam dafay lu jub koj am li nga xam ne moom mooy yërmande ci àdduna sépp et aussi ak ci li nga xamante moom mooy ay jëfam mbokk yi. kon aji sax ji sopp na la tey jii bu fekk yaa ngi dund aji sax ji am na melokaan bu tar yërmande ci yow bëgg laa dundal am yërmande ci yow
waaye tamit wan la li nga xamante moom mooy ay jëfam mbokk yi. kon fii laay tàggatoo yow di la jox dig daje ba beneen yoon di ñaan yàlla barkeel la taxawu la sàmm la mbokk mi te wéy leen di dem YouTube ngir abonné saa su nekk ngi déglu tontu ci seeni laaj na leen yàlla barkeel ba beneen yoon.